xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Matar Diallo di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ay menaces de mort yi nga xam ne jabaram ci wàllu boppam moom moo koy daal di jot si li ni mel kii di Pape Matar Diallo ne ñëpp xam nañ ko ci prise de position am jëmale ko ci di fësal dëgg waaye tamit di daal di fexe ba képp ko fi jibal kàddu yi nga xam ne warul mu daal di fexe ba li ni mel Sénégalais yi daal di xam que ne warul mais si li ni mel nag moom ci wàllu boppam dañ ko cee menacé ba noppi daal di ko ci attaqué physiquement waaye ne ci li ni mel daa résisté woon ba noppi jël ay plainte daal di koy déposé benn plainte pour acharnement ci personam ak beneen plainte pour tentative de meurtre waaye ne nag lu mu nemmeeku moom mooy que ne ginnaaw ba régime bu bees bi accès tamit ci pouvoir bi ba tey plainte am yooyee mu déposé woon na lu mu ci nemmeeku mooy que ne bougé wut centimètre nee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo doon amal ñaawteef yooyee jëmale ko ci jëmmam yamatuñ ci moom ndax ne tàmbale nañ di menacer jabaram bi nga xam ne du akub journaliste yoonam nekkul sax ci métier bi nga xam ne moom lay daal di amal nee nag ñi nga xam ne ñoom ñooy amal li ni mel dañoo yónni ay jigéen ngir ñooñee jël seen place di menacer jabaram bi nee nag moo ngi artu bu baax a baax daal di xamal régime bu bees bi que ne li ni mel moo ngi koy dund actuellement ci réewu Sénégal te tamit moo ngi leen di xamal que ne akub état warta faible daa war a daal di fexe ba loi ñu daal di koy appliquer ci nu mu gën a dëgëree ci nu mu gën a fermé bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñooy amal ñaawteef yooyee yoon daal di leen di teg loxo. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.